fukki waxtu ci yor moo jot foofu ci caaren heure boobu moo jot kat Mamor Sarr Baye Mamadou Mor Sarr ak Adja Fatimor heure boobu moo jot Càmbeen kër Baye Moussa Càmbeen ak Mam Birane Sambu heure boobu moo jot Cehel Pade dëkk Najaay Ousmane Ngiraan ak Alaji Jilen Bay ak sama toom Mamadou Samba Fejoor ak Alaji Lay Gueye Pade bu mag bi heure ba moo jot tay ba dëkk xalifa bi Tafsir Moustapha Thiam ak Juli ak we Diagne ak Baye Codé Thiam nekk foofu kër sëriñ bi heure ba moo jot aéroport international AIBD garasu Benteñe kër Alaji Malick Teut Pade bu mag bi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuyu ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ci seen xabaar yi maam jamandoom ci yor yorop talaata ji tolloog nag 23 avril 2024 ci weeru xolof weeru korité ngeen am fukki fan ak ñeent tey di nuyu sayet mi ñu nekkal ci wàllum technique bi suñu jigéen mayram nekkal ñu ci wàllum makiye bi ajaratu maam Tulaay ajaratu maam Adam Mbay ak yaa bi ngiraan ngeen ànd ak ngaye mi nga xam ne nag chaque jour moo leen di toppal wala boog moo leen di jox weeru olof yi nekk soxna su Mamoud Diaw foofu ci caaren seen sponsor ba mag bi sama najaali femme leader sponsor andi leen lépp loo xam ne nag jëm na ci wàllum ravitaillement moo xam détail la wala en gros mu andi leen ciment ak fer yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di tabax terrasse R+1 ba R+4 ba R+5 moo lay jaay ba pare libéré la waaye mu andi leen li nga xam ne nag dafa tumuranke lool ci suñ tund yi nag mu nekk doom bu góor muy kiriñ mu wàccee leen ay camion andi leen aliment xar aliment ganaar nekk foofu ci seedo jàkkaarloo ak Baye Bass transporteur bu mag bi ngeen ànd ak Baye Ablaye Fama borom jàkka yi ak jumaa yi ak daara yi foofu ci seedo di wax dañuy def directement fële ci région de Matam commune bu Nabadji Civol dëkk bu ñuy wax Thiarène ñu xool ndax Baye Mat ma ngi ci ligne bi Baye Mat asalaamaaleykum aleykum salaam Ngate Ñang ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Thiarène ginnaaw bi ñu la fay nuyoo Ngate di nuyu kullu koo xamante ne nii rek mi ngi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew tam képp koo xamante ni daal mi ngi safoo xibaaru maam jamono jàppal ne Baye man mi ngi lay safoo tam ndeysaan ñëpp a ngi lay safoo kanaa dañuy ci teg rek ki nga xam ne mooy suñu Baye Ibra Ka Alaaji Ibra Ka waaw ñu ngi koy ñaanal yal na jàmmam yàgg amiin waay di wax ne ak njabootam yëpp tam nag amiin waay amiin Ngate biñ ne Baye Ibra nag toujours dañ naan tailleur bo wala maçon bo waaye ñun dootuñ ci leeral daj waaw duñ ci leeral kenn parce que ñoom ñaar ñëpp a baax ñoom ñaar ñëpp a baax jeex na Ngate sama najaay Ibra Ka maçon waaw amuti caaxaan waaw amuti caaxaan te lu baax rek lay digle moom it wallahi waaw moo tax kuñ ci tudd daal nañ jàpp ne ñaar ñëpp lañ tudd Baye Ibra Ka bi nga xamante ne Pa Aljanna lañ koy woowee waaye Pa Aljanna de Baye Mat xam nga la ma gën a jaaxal dégg naa xale yi buñ duggaan toolam sama classe gi di ruut ci xaal ji xonk ci ndeysaan fa lay lakkatu ba nga sàcc dem ndeysaan ngam na ci koo xamante ne nii ngay Ngate ab paan la si duy paan paa bi gis ko làqu ko ci biir tool bi mu duy paan bi ba mu fees koo yenu paa bi ñëw yen ko allahu akbar loolu de mooy beneen yoon doo dellu sàcc buñ la jàppee ngurus wallahi Ngate bismillah Baye Mat ginnaaw loolu fi nga xamante ne nii maanaam nuyu nañ ñëpp rek Ngate dem fi nga xamante ne nii mooy saar liw kanaa jàllale fi li nga xamante ne nii nag mooy programme bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy waajal muy ki nga xam ne mooy Tafsir Abdourahmane Gaye mi nga xamante ni nii moo war a ñëw saari liw le 3 mars allahu akbar waa liw nag ñëpp rek di si woo ñëpp di tàllal ñëpp loxo rek di wax ne nag ña ngi ko def jëmmi ki nga xamante ne nii moom mooy Awa Kudi Siñaan ak ki nga xamante ne nii mooy Fati Ndiaye ña koy wax Fan Ndiaye macha allah ñu ay taalibi Sëñ Babacar yoo xamante ne nii ngatt lépp loo xam ne dugg nañ ci rek yal na leen ci yàlla defal ndam amiin mbay ko ci sàggan ñu dem bala
yow gi ci sa kër ñu dem bala. wallahi ndeysaan ndeysaan. gàtt démb bi nga xamante ne nii nag caaren yow nañ ak seedo nekk ci li nga xam ne maanaam moom mooy loolu li fi tiis li fi xew-xew mooy génn àddina ji nga xamante ne nii mooy suñu mbokk seedo bi nga xam ne moo nekkoon Maroc ak suñu yaay ji nekkoon fi nga xam ne moo doon Dakar moom it ñu indi leen fi nga xam ne mooy seedo ñu denc leen 9h ci kanam mbooloo mu tokkoo ngàtt ñag ñu jóge foofu noonu 10h ñu joxe ñaan 11h ñu dem caaren teewe li nga xamante ne nii moom mooy dencu ki nga xam ne mooy suñu bay matar nag ngàtt 11h pile lañ ko denc délégation boo xam ne ngàtt foo ko tokku rek weesu na fa tam waa seedu ñëpp ñoo xam ne ñi ngi woon fii ñëpp bàyyi ko waat fii fekk si ñi nga xam ne mooy waa caaren ak dëkk yi ñu wër yëpp tam nag ba Kaolack ba Dakar ngàtt dëj bi daal mën naa ne foo xool daal ay aw nit la ginnaaw loolu nag ngàtte ñi gis ci ki nga xamante ne nii mooy ki nga xam ne mooy Imam Modou Mor mën naa ne moom daal ngàtte mu def ay effort yoo xamante ne nii ngàtte yu rëy la parce que moom nee na xolam sedd na ci li nga xam ne maanaam mooy lim teewee li nga xam ne mooy denc bi nga xamante ne nii mooy denc Baye Matar bi ne bañ ko koy annoncé booba mi ngi fi nga xam ne moom mooy fii nga xam ne mooy Tiwaawoon ngàtte ci jouru dimanche bi ci jouru kii bi lañ ko wax ci dimanche bi lañ ko wax ngàtte dimanche di li nga xam ne moom mooy siyaare général bi wallahi ngàtte mu ñaan teewe ko yàlla defal na ko ci sutura ba nga xamante ne nii ngàtte Baye Matar lundi bi lañ ko denc bay ki nga xam ne mooy imam bi nag ngàtte mu jógee fi nga xam ne maanaam mooy ay 0h ci waawoon ngàtte bi fajar ji jot ak mu yegg si fi nga xam ne mooy caaren mu teewee ko nag ngàtte moom daal xolam sedd na ci loolu parce que xam naa ne bu ko teewi wutoon ngàtte nee na dina ko marqué lool ngàtte ginnaaw loolu tam ñi gis bi nga xamante ne nii moom mooy caaren ñax de dox na fi ngàtt ñax ku yoru fas ku yoru fas ngàtt bee boo nga yafal di bopp ndeysaan macha allah ñaari gàcc ngol la gars yi def benn 6000 bi 7000 ngàtt doo ñëwee du taxaw ñi jël ko fi nga xam ne mooy diggante seedo ak fi nga xam ne mooy ndulumaaji dembe ndulumaaji funeebe ak fi nga xam ne mooy wur alpha ko fi yóbbu ñax ngàtt du taxaw kon daal ñax moo gën a dox jamono ji ñax moo gën a dox jamono yi ñu toll nii kanaa leneen lañ ciy teg mooy ki nga xamante ne ni mooy Baye Moussa mi nga xam ne moo féetee ci ndawal gi nga xam ne caaren bu mu daj moom rek moom moo fii jaay katam ndawal moom it loxoom ñëpp ne mi ngi ci soos te gisaguñ li nga xamante ne nii moom mooy Baye Moussa organisé ko ci xew-xew boo xamante ne nii dina ko jagleel dëkk bi parce que ab dëkk nam toll yoru yaa leen di jaay ndawal war ngaa xëy nag defal leen gratuit waaw war naa xëy nag dëgg ñaari nag waaw ku ne amab kilo jeex na jërëjëf Baye Amat rafet na nga jërëjëf Baye Amat nekk suñ correspondant fi nga xam ne nag mooy caaren comme ni mu ko waxee rek ñëpp nag ñoo bokk ndey ñoo bokk bay muy seedo muy caaren caare liw moo ko tafsir Balla Tayba Jeng Thiel Pade ñëpp daal ñoo bokk ndey ñoo bokk bay leneen ci xabaar yi décret boo xam ne nag ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi ñoo ko génnee maanaam képp koo xam ne nag da ngay def transport fii ci Ndakaaru ñu waxtaan nag war a génne benn décret boo xam ne nag képp koo xam ne chargé nga moo xam ci gaaru ceer yi la moo xam nag ci koñ yi ak koñaat yi wala boog fépp foo xam ne nag oto ma nga fa war a taxaw rek pour def transport moo xam sax da ngay génn nag pour dem Mbuur danañ saytu nag ndax sa oto baax na ndax kat gis nañ accident yu bëri yoo xam ne nag nemmeeku nañ ko mu am nag yoo xamante ni vraiment warta am li ko waral nag moom mooy entretien ba kat du baax oto nag boo koy rek da ngaa war a def entretien leneen ci xabaar yi ci mbëkk mi nga xam ne nag ñu ci bëri tegoon nañ ko ci suuf démb nag ci altine ji nag ñaari gaal dugg nañ fi nga xam ne nag mooy Espagne bi ñu duggee Espagne nag am na ñoo xam ne nag jëlee nañ ci vraiment ay blessures yu métti gannaaw bi nga xamante ni sax defoon nañ ab déclaration ne géej gi dana yëngu terewul nag ñi ñaa ngi mbëkk di dem fi nga xam ne nag mooy Barça wala Barsak waaye nag biñ teeree ñeenti nit nag ñoo ci ñàkk seen bakkan seeni mbokk nag ñu ngi fii ci Sénégal ba tey nag xamaguñ identification bi xamaguñ nag fan lañ dëkk fii ci Sénégal mu nekk mbir moo xam ne nag ñu ci bëri gis nañ kat mbëkk mi saa yuñ demee ba mu ne tekk rek ñu jëlaat ko waaye dañuy def directement fi nga xam ne nag mooy jeng dëkk xalifa bi Serigne Mansour Mbeng
dëkk bàjjen jëtu ak sama jigéen ñu koy wax nag ma jigéen bu baax ñu koy wax Gedd Ñang moom itamit nga xam ne nag vraiment day ànd ak ñun ci li nga xam ne nag mooy xibaaru maam jamandoom waaye docteur Diop mu ngi ci ligne bi docteur asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Jeng. ñu ngi laa delloo nuyoo ne nga laa ziar lu bëri bëri. bismillah Diop. ngarte ñaan gannaaw bu ñu sante suñu borom julli ci yonent bu tedd bi. sallallahu alayhi wa sallam. di sant suñu ñaari wajur di leen di ñaanal suñu way dawlu yi. lépp nag ñu yëkkati ko teg ci loxo yi chef de village ak ki nga xamante ne moom moo di xalifa bi. noonu nag lañ ko toppoon nag ba ci ñi nga xamante ne ñooy yeewu fii ci Sénégal wala surtout nag ci commune bu Nabadji Civol. ngarte ñaan fii nag li nga xamante ne moo fi gën a fës moo di li nga xamante ne ci préparation tabaski ak daaka bi nga xamante ne moom moo war a commencé samedi bi di ñëw fii nii. kon nag di wax rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor oto yi. ñi delloo si waat seen xel yi ak xol yi. ndax lépp ci xol la. ndaxte su fekkente ne xol bi yaatu na rek mi ngi mel ni tali bi dana yaatu waaye xol yi bu ñu xatee rek tali yi duñu yaatu. kon nag di ñaanal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a dem Daaka yal na leen yàlla yóbbu ci jàmm dellu si waat leen ci jàmm ak salaam. ngarte ñang xam naa ne foofu rek lu ñuy yem di nuyu waat nag askan wi nag bu baax a baax a baax di jéggalu waat nag bu baax. jërëjëf Diop. waa kay ñang baalo. jërëjëf docteur Diop comme ni mu ko waxee rek ñu yaatal xol yi ndax xol yi kat bu ñu yaatoo rek yàlla mën naa def jàmm waaye xam ngeen ne nag samedi bii di ñëw mooy tolloog nag 27 avril. ñu war a amal li nga xam ne nag mooy njàngum kaamil fi nga xam ne nag mooy ndakaaru Caaroy ñu di ko defal nag jëmm ju tedd jëmm ju baax nga xam ne nag moo ko daan organiser ñu koy wax Alaji Moustapha Ka Alaji Moustapha Ka nag nekk muqaddamu baay bu mag nekkoon koo xam ne nag vraiment li mu taal ci faydu Caaroy bëri na képp koo xam ne nag yaa ngi yëngatu ci faydu Caaroy mën naa ne Alaji Moustapha Ka nag moo taal faydu fi nga xam ne nag mooy Caaroy mu bokk ci muqaddam yi nga xam ne nag ñoo gën a mag fi nga xam ne nag mooy ndakaaru yàlla dogal mu génn àddina nag ay doomam ku ci mel ni nag xalifa bi sëriñ Abbas Ka ak njabooti Alaaji Moustapha Ka yëpp dal di àndandoo booloo nekk benn nag di jàngal seen papa benn kaamil waaye xam ngeen ne waa Kaolack ñëpp nag invité nañ leen samedi jii ni ñëw la muy toll le 27 avril Alaaji Moustapha Ka mi nga xam ne nag jotal na diine fu nekk mi nga xam ne nag dafa daan dimbali ay taalibeem daan dimbali ay aw askanam nekkoon ku tabe nekkoon ku baax nekkoon ku jullite borom xëy la laa comme ni ko Mamadou Habsa Gueye waxee kon mbokk yi fii rek lañ fas yéene tàggoog yéen di wax gaalug mucc guy daw ci géeju xéwal licence ak sans CFA ak santé wërsëg woowu Ndakaaru teraangay Ndar barke Touba ak Tivaouane ak Kaolack jërë ngeen jëf